rajimi la hawla wala quwwata illa billahi alil asim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki njaareem ñun social de Diourbel ñoo leen di nuyu. dellu siwaat nañ fii ci pépinière bi di def nañ ko daan defe rek, indi suñuy ndimbal ci niñ ko mëne. ñëwaat nañ fi nag daanaka bañ ko tàmbalee léegi mu def ñetti at, kon ne xam nga ne loolu dëgg la. ñu ngi ciy woo tamit ñëpp rek comme nañ ko daan defee, ndax kenn mënul dara. lu ñaar man ñett ko dàq, lu ñett man mbooloo ko dàq. kon nag ñu ngi ciy woo mbooloo mi yëpp képp ku dégg suñu kàddu ñu ngi la ciy woo. xeebuñu dërëmab kenn, xeebuñu ñaar dërëmi kenn, lu waay am rek na indi. su ko indee nañ ko defal li tax mu jóg ca sunu borom dana ko gis, ndax lii yàllaay kese tax ñu koy def. dañ koy def rek ngir jëmmi suñu borom, ndax ndimbal yàlla da ko wàcce ci kaw suuf, kenn ku nekk war di ci tabal sab loxo. loolu moo waral lii ñuy def ñu di ko def. xeebuñu ci kenn nag, ñu ngi ciy woo ñëpp, xajjiwuñ ci kenn tamit. góor ak jigéen, mag ak ndaw, lu ci waay indi dinañ ko dugal fi ñu ko war a dugal. di sant nag ñi nga xam ne nii ñoom lañ bokkal social bi, ndax wax dëgg yàlla weer wu nekk ñu ngi dugal li ñu am, ñu ngi koy indi fi ñu ko war a indi. li ñuy soñña nag mooy ñi nga xam ne nii duggaguñ ci nañ ci dugg si, ndax lii kat liggéeyal yàlla la. ñu ngi ciy woo ñëpp daal ñu ngi leen ciy woo ñu jàpp ci, ndax kat ñin koy indil ittewoo nañ ko lool, ndax dañuy dem ba dañuy am ay jafe-jafe yu méttee métti ci kenn ku nekk nag boo ci defee sa dërëm wala sa ñaar dërëm, jafe-jafe yooyu mën naa wàññeeku bu baax, bu jeexul tàkkit mën a wàññeeku. kon nag ñu ngi leen di woo yéen waa njaareem gépp ak waa diaspora bi comme niñ ko daan defee. diaspora bi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax seen loxo du ci mos a jóg. toujours ñu ngi yónnee, weeru dee dana yónnee la ñu am. Jóob la maire it duñ ko fàtte mukk, ndax ku sonnoon la ci social bi, yàlla da ko moom. ñu ngi koy ñaanal sama borom dolli ko yërmande, dolli ko njëgal, dolli koy leer fa mu tëdd, ndax ku sonnoon la ci yëf yi wax dëgg yàlla. kon nag duñ ko mos a fàtte. kon ñu yemale fii kàddu yi rek. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum yéen waa social bu Diourbel. gannaaw ba ma sante yàlla julli ci yenent bi di yeesal njébbal ci sama ziar ci sama sëriñ Babacar Sy, di ziar sama sëriñ sama xarit sëñ Saaliw Mbàkke. di leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla ci lii ngeen di dox, ndax it li ngeen di dox jaamu yàlla man weesu lii. waaw ndax sëñ Saaliw la mu waxoon rek, jaamu yàlla yi mi ngi ci tut tànk yi, mi ngi ci ñu feebar ñi. kon bu ngeen jëlee seen social bi def di teg seen tànk ci foofu, kon yéen ngi ci jaamu yàlla. man de gis naa man ni ngeen may jàppale te duma leen mas a fàtte. depuis ngeen yégee orphelinat bi day am problème ba nëgëni seen loxo jógu fi, yéen a ngi ñëw di nemmeeku, yéen a gën seen alal. ma leen di ñaanal yàlla nag lépp lu ngeen man ren yàlla na ngeen ko mën déwén, yàlla na leen yàlla teg loxo ci barke yonent bi. yàlla bu leen saytaane kar, yàlla bu leen saytaane manal dara, ànd bi yàlla na yàgg. may lancer appel nag waa Diourbel. orphelinat bi dafa nekkaat ci ay jafe-jafe, képp ci mën a jàpp ci loo xam ne orphelinat bi mën na koo jariñoo, maa ngi lancé appel ngeen dimbale ñu ngir yàlla ak yonent ci xale yi nga xam ne yi seeni waajur dunduñu ci lu ñu lekk wala demee ay couche wala meew wala saabu wala malaar, lépp loo xam ne lii rek xale war na koo mën a soxla. maa ngi lancé appel waa Diourbel yëpp comme ni ko waa social di defee, ngeen dimbalee ñu loolu te yàlla rek tax. yàlla rek nag moo tax ma di leen koy di wax, ku ci mën a def rek te yàlla tax nga def ci te yàlla tax. maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, wasalaam. waaw asalaamaaleykum mbokki social association ànd taxawu askanu njaareem, man la Xaban Gueye di président association bi. noo ngi leen di nuyu bu baax, di siyaare waa social bu Diourbel bépp, di siyaare ñu nekk njaareem ak ñu nekk Sénégal ak ñu nekk bitim réew, nu koy wax Sénégal de la diaspora. bu loolu weesoo tey la social bi def 22e sortie, ñaar fukki sortie ak ñaar, mu tombeek le 14 août 2022. nu ñëwaat fii ci orphelinat bi comme ni ko imam waxe, imam Cheikh Diagne mi nga xam ne mooy trésorier bi. noo ngi koy nuyu, di nuyu soxna Marème Ngom mi nga xam ne tamit moo yor xale yi. di nuyu tamit Babacar Sekou Diop mi nga xam ne nii mooy yor commission finance bi, dafa xaw a jagadi, yàlla na yàlla fëgg boppam ba mu jug ak jàmm. waaw bu loolu weesoo comme li ko imam waxe rek moo ci nekk, ak li ko soxna Marème Ngom waxe, ñëpp a xam ne yori xale yi dafa metti. yor benn xale rek dafa metti, waxantuma laa nga yor ay xale ñoo xam ni seeni waajur dafa génn àdduna, nu andi leen fi moom mu yor leen.
te ku nekk xam ki yor benn xale rek waxuma na nga yor lu mat ñaar fukki xale nekk fii état amul loo xam ne jàppale du état du leen jox par weer état li mu leen mën a defal mooy sécuriser orphelinat bi mais amul leen loo xam ne budget boo xam ne da leen koy saxal par weer loolu tamit dafa jaral leeral état amul budget amul leen loo xam ne nii da koy jox orphelinat bi duñ ko jox dara chaque fin du mois bonne volonté yi mel ni association bi ànd taxawu njaareem ak ñeneen ak ñeneen noo ci jàpp di ñëw di ko àndal ndimbal li mu koy mën a jàppalee li nga xam ni mooy xale yi kon nag noo ngi ciy woowaat waa njaareem yëpp di ci woowaa Sénégal di ci woowaa diaspora bi yëpp comme ni ko imam waxee képp koo xam ni tamit nekkoo njaareem te gisoo commission yi xamoo foo jaarale sa ndimbal na nga ko woo na mën nga joxe ci numéro yi nga xam ni nañ leen jox ay numéro yoo xam ne am na Orange Money am na Wave benn bi mooy 78 501 95 43 beneen bi si des mooy 77 288 33 64 ñaar yooyu am na Orange Money am na Wave képp ku ci dugal sab loxo def te yàlla tax dana ñëw fii dem tamit fi nga xam ni mooy malade yi nga xam ne tamit dañ koo yittewoo loolu la association bi dox loolu mooy objectif association bi amaatul beneen objectif chaque weer lu fi munti daje rek nu dem jox ko ñi ko moom kon ñoo ngi tàllalaat suñu loxo ñëpp bu loolu weesoo tamit noo ngi jaale suñu mbokk moom nga xam ne nii dañ koo rey ca Allemagne ca Dortmund noo ngi koy jaale suñu mbokk Sénégal ya fa ne ndax tamit waa Allemagne danoo corroboré ak association bi nekk fi ànd taxawu njaareem suñuy partenaire lan noo ngi koy jaal di jël njaal mi di ko teg ci loxoy Ibrahima Tambédou di président association FONSA association sénégalais yi nekk foofu noo ngi jël njaal gi di ko teg sa loxo nga jaaleel nu képp koo xam ni rek ab sénégalais nga nekk Allemagne di naqarlu nag bu baax a baax rey gi nga xam ni rey nañ ko sunu sénégalais bi noo ngi ñaan tamit autorité sénégalais bi nu def ci ay enquête bu baax a baax ndax fukki police ak benn jàpp benn sénégalais dóor ko 5 balu fital dóor ko ba mu sedd guyu ba mu dee kooku maa ngi ñaan autorité sénégalais yi nu def ci ab enquête bu yaatu ndax suñ ko bàyyee nii rek dañ ko defaat kanet te loolu mi ngi bëgg a law nag ci diaspora bi kon maa ngi lancé appel autorité sénégalais bi nu def ci bu baax a baax seen enquête liggéey ci liggéey bu am solo ndax lu metti na sénégalais de la diaspora metti na ñun ñi nga xam ne tamit noo nekkoon na woon ñoom nekk ay responsable ci sénégalais de la diaspora tamit metti nanu waaw bu loolu weesoo noo ngi sant bu baax télé bi nga xam ne ni mooy télévision Touba Allemagne TV nga xam ne ban commencé ba léegi ak liggéey bi nag ñoom noo ànd Gora Diallo mii noo ngi koy sant moom mi nekk ci wàllu technique bi nekk caméraman bi noo ngi koy sant di sant sëñ Matar Niang mi nga xam ne tamit moo ko taxawal muy télévision de la diaspora nekk fii ci Sénégal fas yéene ànd ak yéen tamit ci ay liggéey yu ama solo ci ay fan yu néew incha allah kon noo ngi tàllal loxo Touba Allemagne TV yéen la fi nekkal. noo ngi tàllal loxo Sénégal de la diaspora ak ñi nga xam ni noo nekk Sénégal képp koo xam ni am nga ay jafe-jafe wala loo bëgg a génn nag nu woo ci numéro yi nga xam ni joxe naa ko su ko defee Touba Allemagne TV dana ñëw daal di leen koy fësal ba autorités yi war a jot daal ci jot kon foofu la ñuy yemaleeg yéen kàddu yi di leen sant di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu